أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إليه يرجع الأمر كله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب لواء الحمد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, maa ngi dellu siwaat àndaat ak yéen jox leen loxo xol bi ginnaaw bi nu santate sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. nuyu leen, ziyaar leen, ndokkel leen, balu leen xaq baal leen ko, sàkku ci yéen ay ñaan, waaye ñaan yàlla mi am jàmm, am yërmande, am barket, kum ko defal nga am ko, yàlla na yàlla bokk nu ko defal mën ak yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. nuyoo beek ziyaar bi ñu jiital ci kilifa diine yi, ndokkel leen, ñaan sunu borom la nekkoon ci seen maam yàlla na dottee ko ci seen kaw, waaye jagleel nuyoo ki ziyaara waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen yàlla guddal fan yi dolli wér yi, waaye jagleel nuyu ak ziyaar mboolem soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, sama jigéen Adja ya Khady Diouf ma nuyu ko ziyaar ko, waaye Chérif Ousmane Haydara tabarfakallah, surtout Chérif Younous Haydara boobu nga xam ni tabarfakallah ma ngi ci Malaisie, di ko baax, di ko yiw, di ko tedd, maa ngi ñaan la nekkoon ca maam yaag bàyyi yal na dottee ko ci kawam, maa ngi koy ziyaar di ko ndokkel moom mboolem nag soppe yeeg xarit yi mu fa nekkal yëpp nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci waxtaan yi. ziyaara waat tabarfakallah mboolem ñi nga xam ni léeg-léeg ñu jot appel yi Moussa, waaye ñaan sunu borom rek yal na yàlla bokk nu defal sutura, defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix ba lii ñuy waxtaane muy nga xam ne al axwaat wa kayfa yuhyiha yàlla nañ ci yàlla defal tawfiix ba ñun ñëpp ñu mën a dundaat ak suñuy mbokk dundu rafet, parce que Moussa tey lu jafe la waaye maa ngi koy dagaan sama borom mi nga xam ni mën na ko, yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp ba kenn ku ne la mu doon yëg ci xolam te muy mettit ci biiri mbokkam yàlla dàqal ko mu sit wicc, mu dellu si waat ak xol bu féex, illa man atallaha bi qalbin salim. sunu borom sax nee na bu ngeen dee ñëw ci man fii yëgoo leen ni kenn du fi am réussite lu dul ko féexal xolam ci biir mbokkam, féexal xolam ci biiri dëkkam, féexal xolam ci biiri ñamu amanteel, buy ñëw xolam féex tell day tax bu ñëwee fii moo am li mu fi bëgg. kon maa ngi ñaan yàlla na la féexal suñuy xol, ñaanal sunu directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla taxawu ko ak mboolem personnel bi, teg ko ci loxol Aïda, ñu ñaan sunu borom yàlla dolli jàmm ci sunu label te yëkkati ko ba àdduna yëpp teg ko bët bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, démb maa ngi woon ci ñaar laa daaneel ci àq yi nga xam ni dafa dox ci sunu biiri famille, ci ki ma bokkal, ci ki tudd jullit, ci ki ma dëkkal, ki ma bokkal société, ki ma nga xam ni dafa am loo xam ne dox na ay mbir yu rële sama digganteeg moom. relation yooyu Seydina Muhammad daf ne na ngeen ci maytu juróom benn yoo xam ni àq la yu dox ci seen diggante. démb ma jàngale ñaar yi, mbokk yi tey may dugg ñetteel bi mooy wa iza stansahaka fansah lahu. ginnaaw bi mu la waxee de ko nuyu, ñaareel bi de ko wuyu appel bu la woowee, bu la soxlaa këram demal. ñetteel bi mu ne
su déplacé woon nag wut si ndimbal ta nga tane ko na nga ko dimbali Moussa bii dafa bokk ci famille bi de àq la de ku war a dimbali say mbokk nga tëb leen fi dimbali ji keneen li ngay dimbalee amul njëriñ Sayyiduna Muhammad moo ko wax man kaana aqaaribuhu du'afaa wa lam yuhsin ilayhim wa yasrif sadaqatahu ila gayrihim lam yuqbalu llahu minhu sadaqatahu wala yanzuru ilayhi yawma alqiyama waxu rasulullahi la de nabil Mustafa nee na Moussa yigoo leen ni ko ami mbokk ñu wut si xettal ci yow xettali woo leen moo xam dépense la ñaan si moo xam doomam moo nekk hôpital moo xam moom moo feebar moo xam soxla la bu mu boo xam ne faaw yow la ci yaakaar mu daw si ci yow yaa ko tane diglul nag dañu diglu bu baax mbokk yi nga war ko koo jox ko ngant ne ko yoroo kooku dem wuti feneen mbaa mu dem toog muñ Seyduna Muhammad nee na ñuy woote Tuuba mbaa Tiwaawan mbaa ñuy woote ci koñ bi ab gàmmu maa nangam mbaa ñuy tabax jàkkay gox bi mbaa jumaa ji déglul nag Moussa nga yëkkati sa taraanga def ci ba ñu tudd la mu ne loolu nga ci def yàlla ne na amoo ci dara ay mbokki nanu bàyyi xel mbokku de sunu borom fonk na ko de xoolal rek Seyduna Muhammad ne na ku fi jéggi say mbokku taraanga ji nga am joxoo leen ñu woote Tuubaa nga yóbbu ñu woote Tiwaawan nga yóbbu appel bi jot nga yóbbu ñuy tabax jumaa ci koñ bi nga def ci taraanga ju rëy ba ñëpp di ko tudd ñuy gàmmu ci koñ bi nga joxe enveloppe bu ñëppi waxtaane mbaa ñuy conférence nga def ko mu ne yëgal ne taraanga yooyu nga def donte ci diine nga ko def amul njëriñ ay mbokk yi mbaa xam nañu li ñu war gis nga nag Moussa wolof da koy wax mën a waaxu xam foo jëm ko gën waaw wolof da koy lépp mën a waaxu ñu naan mën a xam foo jëm ko gën xam Moussa mën a def taraanga xam foo koy war a def moo ëpp doole nag mën a def taraanga mais xam fi nga war a def moo ëpp doole am na koo xam ni yow def nga 50 millions ci at mi moom mën na am ci at mi li mu joxe yëpp ci dimbalee matagul 1 million mais moo la ëpp dayoo ca yàlla parce que daa xam fi mu koy def daa xam fi mu koy def fexe na ba 100 000 francs bi mu ko jëlee xam na fi mu ko def te mooy foofooy fi war mën nam yow joxe nga 10 millions semaine bii passé mais foo ko def mbokk yi dara gàllankooruñu dara taxul ñuy noonu ci suñu biir lu dul ku ci nekk léeg-léeg da ngay jéggi fi nga war a defee feneen mbokk yi kuy dimbali ki nga war a njëkk a dimbali mooy ki nga bokkal du sama wax de Sayyiduna Muhammad moo ne man kaana aqaaribuhu du'afaa'u koo xam ne da nga am ñu néew doole ñu bokk ak yow nañu déglu xadis bi ñu néew doole bokk ak yow nee na walam yuxsin ilayhim li nga am ci taraanga rafetaloo sa digganteeg ñoom defoo ci dara sa digganteeg ñoom wa yasrif sadaqatahu ila gayrihim nee na ñuy woote feneen joxe taraanga nga yëkkati li nga am joxe fa mu ne yëgal ni foofu walam yaqbal deful nangu allahu yàlla minhu ci waa jooju sadaqatahu loolu mu joxe te muy taraanga feneen donte ci diine la walam yanduru ilayhi walam yanduru llahu ilayhim nee na yàlla sax du ko xool bu ñu dekkee yamal xiyaam loolu mu doon def li jëntuwu ko sax parce que deful fi yàlla bëgg donte mën naam def na fi yàlla bëgg mais daa jéggi fi mu war a jiital wolof lépp na ko ndox du jéggi kàmb ndox Moussa du jéggi kàmb kon dafa bokk ci àq yi ñetteel bi mooy wa iza stansaxaka fansax lahu ku bokk ak nit war koo mën a dimbali mu ñëw laaj la ndimbal defal ca moom Moussa d'accord naa sax xaw ma woon ni sa waay am na soxla bi xam nga boo sax d'accord naa ko xam nga mën naa am koo xam moom da ngay mën naa man xaw ma woon sax sa waay am na soxla waaye Moussa ki départ nag moom ñëw mbaa mu woo la téléphone wax la soxla bi kooku amatoo ngant de xanaa doone ma sa waay xaw ma woon amul soxla déet xam nga ko léegi
sa gars yi mun ñoo dimbali ko waxul waaw mais kii moom xanaa wax na xanaa xam nga ko mu ne wa iza stansaxaka rasulullah wax de nee na su wutee ndimbal ci yow mu ne fansax lahu dimbali ko dimbali nag ni may wax gars yi bari nay façon de bu ñu defee ne tamit xaalis dong la déedéet yow borom xam-xam bi jàng gis nga Moussa bu sa mbokk bu amee lu ko réer ci diine ñëw fexeel bana leer ci moom defal yitte ci moom fa iza stansaxaka Moussa li may wax xam naa ko de am na borom xam-xam yoo xam ne laa wax ku leen yónnee vocal laaj leen masala parce que amoo xaalis moo tax la tontu doo gisaat seen vocal wax naa dëgg gars yi xam ngeen li may wax waaye am na koo xam ne bu vocalam yegsee balaa moo lire vocal bi muy jeex sax mu tontu way kii mooy say-say borom xam-xam bi kenn gënu koo say-say parce que yemalewul am na koo xam ne su wutee ndimbal ci yow sa mbokk la dimbali ko masala bi mu la laaj tontul moonte ne mën na moom nga gën a bokkal de waaye tontu woo ko soo xëy nga bindal ko aw ma tuyet damaa jàpp da lay am na ñoo xam sax dañ lay bindal message ne la wala dañoo jàpp ñu dara balaa nga ko doon xam beneen vocal boo xam ne waa jooj da koo gëm ba mu ñëw day bàyyi lu mu jàpp tontu ko vocal yu gudd nag leeralal ko bu laajee mu génne ci téere yi day génne tëral mbokk yi nañu sérieux ci sunu dund gi wa iza stansaxa lahu wa iza stansaxaka fansax lahu la yonent bi wax daf ne ku am sa mbokk nag dafa yaatu de wax naa ko moo xam sa mbokk jullit la moo xam sa mbokk taalibe la moo xam sa mbokk dëkkandoo la moo xam sa mbokk deret la mbokk dafa yaatu wax naa ko fi ba tàyyi mu ne su wutee xettal ci yow xettali ko ndimbal nag dafa yaatu mbokk yi ni ñuy dimbalantee ci alal noonu la ñuy dimbalantee ci xel noonu la ñuy dimbalantee ci xam-xam noonu la ñuy dimbalantee kenn ku ne am nga loo amee Moussa yow it xam nga ci misaal yow mi ni ci famille bi mën na am loo xewle wala boo amee dara maanaam woo ki am dara ci wërsëg mu defal la mën na am yow ngay maçon mbaa ngay menuisier it moom it munul am maanaam këram sax dara mun a faa toj ba mu woo la ba nga bàyyi li nga jàpp ñëw mais soo xamee naan dama nekk sànce Moussa am na ñoom kenn xamul li ñu bëgg lal la yow boo amee soxla ñoom ñu taxaw ci ñoom bu ñu amee soxla nga wax dama nekk sànce xam nga fan yii waaye bul nu fontoo bàyyi li nga ne nga dem jàppale leen parce que boo sonnee ñooy ñëw mbokk yi ku ne daa am loo mën wax naa ko keroog fii ma ne leen ku ne daa am lu mu mën ku ne li mu mën lay participer ci famille bi ku ne li nga mën ngay participer pour affaire bi jag wa iza stansaxaka fansax lahu mooy ñetteel bi mbokk yi mooy bu wutee ndimbal ci yow na nga ko dimbali loolu àq la buy dox sunuy diggante beneen bi mooy wa iza atisha fa hamida allahu fa shammithu mbokk yi nag dañu gàttal prime rek wax ni sa mbokk na nga yëg ni bu tisoolee sant yàlla nang ko delloo cant ga mooy nang ko ndokkeel fa shammithu waaye mbokk yi ni ñu koy déggee mooy Moussa nit ku nekk na bàyyi xel bu mbokkam amee taraanga ju jar sant yàlla ba taraanga joo xam ni woote na sax ak cant yàlla ci taraanga ja waaye ngalla na nga dem nga ndokkeel ko Moussa wax naa ko fi keroog de xaw ma émission bërkaati démb la xaw ma bërkaataati démb wax na ma ne Moussa am na ñoo xam ne moom xaw ma démb am na ñoo xam ne wax naa ko ci émission bi ma ne am na ñoo xam ni moom balaa ñoo mer seen mbokk daa am taraanga am na ñu mënul muñ taraangay seen mbokk waxuma sax muñ ko mais da nga ko war a ndokkeel yoon ci wax daf ne da nga ci war a kontaan ba dem félicité ko la wax félicité ko te loolu moo jaadu boobu na nga xam ne àq la ci loolooy su tisoolee parce que li tax ñu jël tisooli te Sayyidina Muhammad jël tisooli na ngeen ko xam muy Moussa gis nga taraanga ji gën a mag te nit bàyyi ko xel tisooli la ay Moussa maa bëggoon nit bëgg a tisooli demul nga soxla tisooli nii rek génnul maanaam ku la doon may 50 000 doo ko xool faaw tisooli bi génn
ku la doon jox xaalis di compter da nga ko naan may ma tuuti maam faaw mu taxaw parce que tisooli bi nga soxla ma bëggoon nit koo xam ne dafa bëgg tisooli demul loolu mu def ak moom lu mat une semaine boobu du soxla dara soxlawul lenn nañ ko lijjantil tisooli bi génn lay wax moo tax yonent bi utiliser atisha moo tax mu ne bu ngeen tisoolee sant leen yàlla wax leen alhamdulillahi rabbil alamin Moussa dama koy wax nag gars yi léeg-léeg lu la ñuy dugal dañuy tisooli xool di saagaak tisooli naan merde xam nga da nga dul xam man xaw ma gars yi jullit xaw ma ay jullit lañu ñun xaw ma loolu doon nan ngay tisooli naan merde non mais sa waay dalal yonent bi daf na taraanga ñëw na ci yow bi nga tisoolee mu ne gërëmal yàlla loolu tuddee wa iza atisha fa hamidallahu fa shammithu mbokk yi waxtu wi daf maa dab jeexal naa tàkk li ma amoon ci ay simili maa ngi ñaan sama borom yàlla na yàlla defal ñu tawfiix nu fekkewaat suba man ak yéen waaye ñu ngi ci wa iza atisha fa hamidallahu fa shammithu iza aradtum salaamata al ardi fattabi'u muhammad waari xayatul umami mbokk yi suba lay doonaat man ak yéen ci li ci mbokk al axwaat wa kayfa yuhyiha assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ومن أضل ممن يدعو من